jamono june yaa majma al bahrayni téeméeri at yu ne ñeent koy téye yaa majma al bahrayni yàlla lay boole ca gaaya ba tax nga mën a bokk ca gaayooyu ku sopp borom daara ji defal nii ñu màggal sang bi di jooy te noppeegulu sama waaji yaa majma al bahrayni moom ngay dégg nitu yàlla yi naan ñooña ulaykal xawm yaa majma al bahrayni téeméeri at yu ne ñeent koy téye yaa majma al bahrayni waaye Seydi Mouhamadul Mansour bokk na ci ñeent yooyu yaa majma al bahrayni baayam ba ku sopp borom daara ji defal ni Dabakh Malik nee na ko yaa majma al bahrayni dafa yor xilaafa seex 40 ans 6 mois fukki fan ak juróom 0 fët yaa majma al bahrayni doon xutbu zaman moom Cheikhul Hadji Abdou yaa majma al bahrayni Alaaji Abdou bokkoon ci ñiilif jamono yaa majma al bahrayni Cheikhul Hadji Abdou di dem xool njaboot gépp yaa majma al bahrayni mu ni xilaafa gi ki koy yore mooy Seydi Mouhamadul Mansour ku sopp borom daara ji defal nii ñu màggal bàyyi Serigne Habib bàyyi Soxna Asi bàyyi Mam Malik ku ko sopp defal nii ñu màggal sama waaji yaa majma al bahrayni Cheikhul Hadji Abdou ni ko sa baay Abdou ne sa sëriñ Serigne Mansour yaa majma al bahrayni majma al bahrayni yaa majma al bahrayni Cheikhul Hadji Abdou ne Serigne Mansour yaa majma al bahrayni yow mi nga xam ni yaa dajale ñaari géej ya xoola bahrul muhammadiya wa bahru tijaniya fal muhammadiya manba'u nubuwati wa tijaniya manba'u wilayati liza sara bahrun bahrayni wal bahru min bahri waaye Seydi Mouhamadul Mansour Cheikhul Hadji Abdou ni ko yaa majma al bahrayni yow mi dajale ñaari géej ya te mooy bahrul haqiqati ak bahru shariati xanaa ku ci jooy xam-xam ba ngay jooy mbaa tabe ga ngay jooy mbaa lewet ga ngay jooy borom daara ji dem na yaa majma al bahrayni yaa alamal huda Baye Dame Diop sa baay nee sa sëriñ ku bëgg sëriñu Baye Dame defal nii ñu màggal sama waaji yaa alamal huda alamal huda Alxaaji Abdou Serigne Mansour yow yaay drapeau njub faxral ashirati yaay puukure famille bi nuzhatal akwaani yaay taaru univers bi adduna bi yëpp Seydi Mouhamadul Mansour mooy taar ba burdu baa ngi jooy ak lan gàmmu gaa ngi jooy ak lan xilaas baa ngi jooy borom sama maam ne ay fu ni jëleeti ku naan sama maam nee na xalifa bi dem na yaa xurratal aynayni yow mi nga xam ni yaa xurratal aynayni yaa xurratal aynayni nee na ko yow mi nga xam ni yaay sama nagu bët yow Seydi Mouhamadul Mansour yaa kanzal ghina yow mi nga xam ni yaay magasin koom li taamiina wa xaatimal aqraani ku mës a ñëw si Seydi Mouhamadul Mansour rek sa poos fees na waaye yaay xaatimu jamonoom Seydi Mouhamadul Mansour sama waaji garaat la xaatim dafa tabe alxaaji Mouhamadul Habib dafa waxoon alxaaji Abdou ne ko yaay xaatimu jamonoom ndax dangaa tabe dangaa baax alxaaji Abdou ñëwaat ci doomam ndax xaatim moo ko Abdul Muttalib mi jur Abdoulaye mi jur ñool Màkka ñoo bokk jamono ñoo bokk bis bu ñu génne àdduna xaatim mi ngi dee ci 8 ans yi rasulullahi ama chamani wafatul jaddi za gënamin wa xaatimin wa anu charwan zil karami anu charwan
capitaliste la bu dëkk Yaman mi ngi dee ci wittay rasulullahi xaatim ku tabe woon ma nga dee ci wittay rasulullahi ku ko mës a di soxla mu fajal la ko xaatim teg ko bët rek sa aajo faju na alxaaji Abdu ne Seydi Mouhamadul Mansour borom daara yi mooy xaatimu jamonoom بحر العلوم محمد المنصور من شاعت مزاياه لدى البلدان لينا وآدابا وحسن سياسة وبشاشة ولطافة وأمان سن عبد جوينة سرين باي منصور